nit ku nekk dafay doon wareef ci moom muy jéem a évoluer chaque jour maanaam à chaque instant war nga mën a di bàyyi xel sa bopp di évaluer sa bopp pour xool ndax yow yaa ngi progresser waaye nag di Chérif Mansour waxoon y a une différence entre avancer ak bouger am ñoo xamante ni moom ñu ngi bouger mais malheureusement avancer wu ñu te nit ki nag moom à chaque fois dafa war a chercher à avancer maanaam jéem a jëm kanam te nag pour ce faire nañu jël exemple ci ni application yi di fonctionner da ngay seetlu ñun application yi ñu utiliser le plus souvent mën naa jël exemple par exemple WhatsApp dangay gis ne à chaque fois ñu ngi ñuy proposer ay mises à jour te mises à jour chaque jour ay nouveautés lay doon ya nga xam ne daf ñuy gën a faciliter l'utilisation application bi maanaam chaque jour ay yokkute lay doon te yokkute yooyu nag li koy indi mooy à chaque fois ngay xool application bi yan manquement la am xool yan problème la am actuellement mais aussi nga xool sa entourage maanaam xool yeneen application yi yan fonctionnalité la ñu am yoo xam ne boo ko intégré ci application bi mu gën ko jëmal kanam nit ki nag à chaque fois noonu la war a moom aussi di fonctionner ngir mën a avancer ngir mën a jëm kanam maanaam pour nga comprendre c'est-à-dire à chaque fois da nga war a évaluer sa bopp nga xool yow lan mooy say défaut maanaam lan moo manqué ci yow quoi say problème lan la exactement boo demee nag ba repérer ko ba pare après nga jëm si wut ay solution mais aussi tamit nga xool par rapport ak ñi nga xam ne ñoo la wër ci ay nit yan défaut la ñu am ya nga xam ne peut-être le plus souvent moom la leen nit ñi di mere wala ñu leen koy xase wala ñu leen koy critiquer yow nga fexe ba défaut yooyu noonu bañ a nekk ci yow mais aussi tamit nga xoolal sa entourage xool nit ñi yan qualité la ñu am ya nga xam ne à chaque fois nit ñi nawee nañ leen ko yow nga jéem a liggéey ba qualité yooyu tamit nekk ci yow kon ça veut dire que à chaque instant kon nit ki dafa war di bàyyi xel boppam di évaluer boppam di natt boppam par rapport ak li muy jëf yëpp ndax mu ngi tegu ci yoon wala teguwul ci yoon xool li muy wax ndax mu ngi tegu ci yoon wala teguwul ci yoon maanaam nit ki avant moo tëdd à chaque fois war na mën a def bilan wu journée maanaam tey man li ma def nii yëpp est-ce que lépp tegu na ci yoon est-ce que tey fi ma demoon nii war naa fa dem est-ce que tey ni ma waxee ak bii war naa waxee ak moom noonu et cetera et cetera et cetera maanaam remettre sa vie yëpp en question quoi remise en question boobu noonu moo lay permettre le plus souvent nga xam ndax yow tu as bien agi ou bien tu as mal agi boobaa nag ci ngay mën a nag après définir ndax yow stade bi nga toll nii stade bu baax la wala déet wala des na ay progrès yow war a def malheureusement nag ñun li ñuy tardeel mooy remise en question boobu du ñu ko def jëm si suñu jëmm mais le plus souvent dañ koy def jëm si ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wër moo xam bon peut-être say dëkkandoo lay doon wala say frère wala say jegeñaal lay doon wala sax mais le plus souvent dañuy jéem a lijjanti autrui bàyyi suñu bopp am lijjanti bi ñuy lijjanti jàmbur yi et tout ça genre bu ñu ko jëme woon suñu bopp si lay gën a amee njariñ parce que nit ñi aller voir on dirait que dafa am ku leen sant mission ne leen saytu leen ba nit ñi ndax ñoom baax nañu wala baaxuñu te yow yàlla mi nga xam ne moo la bind li mu la sant mooy yow nga saytu sa bopp ndax yow baax nga wala baaxoo moo tax yonente alayhi salaatu salaam bi ñu jixaadee ba pare mu ne leen na ngeen xam ne génnee nañu si jixaat bu ndaw bi maanaam rayante geek yooyu yëpp mooy loolu jixaat bu ndaw bi la mooy leen ñu ngi jëm nag si jixaat ju mag ci jixaat ju mag mooy jixaat du nafsi maanaam nga xeex ak sa bakken mooy nga fexe ba limite yi nga xam ne moom la yàlla tracé délimité que nga bañ ci génn kon ça veut dire que yow constamment da nga war a saytu sa bopp de xool ndax yow périmètre de sécurité bi la islam bi rëddal génnoo si tout ça kon combat bi yow la en quelque sorte sa bopp ngay xeexal fight bi fight la contre yow sa bopp quoi mais malheureusement nag ñun dañu fàtte suñu bopp di lijjanti suñuy morom te nag loolu boo ko defee sax yaa ngi débat encore une fois beneen barrière ndax yàlla ci boppam moo ñu tere ci téereem ba ni ñu wala tajassasu maanaam bu leen di espionner seen morom di ko lijjanti mais malheureusement ñun société bi ñu nekk maa ngi doon lijjanti yëpp mooy lijjanti ñeneen ñi ndax ñu ngi si aw yoon wala teguwuñ ci yoon sax te kenn santu la loolu li ñu la sant mooy yow si sa bopp nga lijjanti sa bopp nga fexe ba say défaut nga jëm ko réduire nga fexe ba say qualité nga jëm ko préserver mu nekk fi quoi mais malheureusement ñun jàmbur yi rek la ñuy lijjanti quoi te yow boo demoon sax ba xam sa défaut yi morom sax
islam mayu la pour nga tasaare ko, mayu la pour nga wax ko, mayu la pour nga toog di ko siwtaane parce que Yonent alayhi salaam moo ñu jàngal nañu képp ko nga xamante ni xaawi nga sa sutura morom mu ne na leer ni ëllëg ki tamit yàlla dina xaawi sa sutura mu ne ëllëg yow ma xiyam képp ko nga xamante ni bëgg nga yàlla sàng la sutura muural la say ayib muural la say défaut mu ne na nga muur sa défaut yi morom. kon ça veut dire que yow nit ki même boo demoon ba xam ay défaut am sax waroo ko waxtaane et tout ça lenn daal laa xam ne mën na am lu positif ci nga xam sa défaut yi morom mooy nga fexe ba défaut yooyu noonu yow ëllëg nga bañ ko def parce que comme ni ñu naan parfois nit ki mën nañu la pardonner nga def benn erreur mën nañ la ko pardonner mais li ñu la dul pardonner parfois mooy nga def erreur defaat la même erreur te yooyu nag dafa bokk ci loolu maanaam man bu ma gisee sama moroom def benn erreur loolu daf mu war a servir de leçon. kon ça veut dire que man waruma def même erreur bi nga xam ne sama moroom def na ko ba pare quoi kon genre loolu rek nañ ci mën a jël si lu positif si sama xalaat bu gàtt mais malheureusement ñun nag dañuy focaliser suñu moroom li ñuy def ak lu ñu dul def ba fàtte suñu bopp kon encore une fois nañu jël suñu focus boobu suñu mise au point boobu ñu def ko suñu bopp lijjanti li nga xam ne ñu ngi koy wax lijjanti li nga xam ne ñu ngi koy jëf bu ko defee dinañu mën a évaluer suñu bopp xool ndax ñun ñu ngi avancé wala xool ñun ndax dañu nekk di bouger rek te avancé wuñu